dellu si ci lu Sonko doon wax maanaam alarba bi passé te mu doon wax ni audience boobule nga xam ni man maa ko accordé woon man maa ko mayoon mu ñaan ma ko ma may ko audience boobule am na moom ci ay génnam nee na naa wax kañ la naa wax fan la naa wax ban date la ba ma ko koy may booba man maa ngi nekk délégation générale à la protection sociale et à la solidarité nationale RUI PARCHAP délégation boobule man maa ngi fa jógee en juillet 2014 te audience boobule ba muy am moom moo ko laajoon je répète moom moo ko laajoon ba muy am benn fonctionnaire bu mag moo foon te fonctionnaire boobu magistrat woon moom moo teewee audience boobule waaye nag man du ma waxtaan bi nga xam ni waxtaan nañ ko tout simplement dama mënul comprendre xam nga c'est normal qu'un Sénégalais soxla gis président mu fu mu jaar ku ko yombalal loolu lu normal la lu normal lu koy mooy nit def ko ba pare di ko weddi loolu moo ma jaaxal waaye bu xam nga dañuy wax ni bu fekkee da nga ni damay xeex système waaye bëccëg bi nga ni ndar kàmm ni ngi maa ngi koy xeex waaye bu guddee ngay jaar ci diggante bunt yi di ko seeti boo ci amee problème kooku du ci man ci yow la waaye damay wax leneen pour jeexal waxtaan boobule moom ci boppam am na benn élément sonore moom moo ko def am na te fan yii passé loo ko def te ci biir élément sonore boobule moom ci boppam nangu na ni audience bi am na wax na kañ la ak wax na ku ko fekkee loolu nag comme yoon may ma man ma génne ko dama koy ñaan moom ci boppam bu mu autorisé ma bu ko bu fekkee bëgg na ko mën ma génne ko bu nee prip mën ma génne ko bu neexee yàlla donc loolu lay xaar mu def ko donc